téeméeri mbokk waaye mënoo ci jëflante kenn ngir sa jikko ju ñaaw kon dafa mel ne amuloo mbokk kon fu mu defee mbokk dañuy koy toppatoo ba mbokk ma jëriñ lii lu mel nii comme li mu wax nii abootaay ki nga xam ne mooy bàyyi Abdullah mi bàyyi sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàng nañ ci taarix ne ba mu nekkee Makkatul Mukarram demoon na ba ci gàttal teen bi nga xam ne léegi mooy teenu Samsam def ko doon gasaat ba mu ko doon gasaat ba mu demee ba nga xamante ne léegi gis nañ ci ñam dëkk njëriñ mu ngay feeñ ñoom ñu këpp si koo ne ko ñun ñoo ko bokk doo ko fi jëlee ba ñu amee problème yu bëri ci moom lool mu ñaan yàlla subhanahu wa taala ne ko may ma fukki doom sama may fukki doom dinaa ci rendi kenn jaamu la lu taxoon loolu bi maanaam pour mu am njaboot koo xam ne lu mu joxoon rek ñu dabu sëñ bi képp koo xam ne léegi bàyyi na fi sa mbokk si mbokk jàmbur mu jëm waaw te boo demee si mbokki jàmbur da nga toog ñu toog ba sa kanam ne na mbokk yi waxtaan kooku moo cay wax teg na mbokk yi waxtaan soo xam ne xamee sa bopp te bokku la ca biir na soo xam sa bopp nag nga toog rek da ngaa dem si kanam xam ku la ne sëñ bi mbay na fekk bàyyi woon nga say mbokk képp ku bàyyi say mbokki jàmbur ci nga jëm te mbokki jàmbur am na loo xam ne doo ca xaar kon nañu topp ne suñu mbokk ba pare doo ko demaat wangaat ñeneen ñi ñëw waaye boo fi bàyyi nii soo demee rek am nga problème képp ku wàcc si daal di moo dem na fekk borom toog kon nañ bàyyi xel loolu bu baax képp ku mën dara dañ la dimbal ku xam dañ lay dimbal ku am dañ la dimbale ku man dañ la dimbale waaye dimbale bi ci gën mooy say mbokk dimbale kon nañu dimbalante ak suñu mbokk yi yàlla subhanahu wa taala dem na ba tudd asaka waaye asaka ba ñu koy joxe sharia nee la bu ko génne si dëkk bi yóbbu si dëkk bële lu dul xanaa dëkk bële gën ko waaju lu tax mooy lu kii jàng yaa ngi am mbokk fii mënoo fii kenn dem ba seen na doog a jëflante ak ñun problème la de te nañ seet foofu noonu am na sew-sew bu ci ne sa mbokk yii jege ante nga ak ñoom yow am nga lool man nga leen a dimbali waaye nga bàyyi leen fii dem di dimbale jële du am ci ñàkk tiyaabo daf lay day yàq sa diggante ak ñii parce que ñii xam nañ ne mënal nga leen dara waaye jiimoo si ñoom dara dem di dimbale ñële kon nag fii moom dana yàqu moom te su ñu la yëgee ne fii baaxul foofu du baax kon fan mooy baax kon mbokk yi nañ dimbalante suñu biir mbokk nag dafa am boo xam ne mbokk dara la comme lu kii wax waaye bi ci gën a am solo nag mooy mbokk moo xam ne mbokkam diine sharia li mu jàngale mooy koo xam ne yaa moom ñu ne bokk ndey wala ñu ne bokk baay fekk yéen a ngi dund mën ngeen a jëflante waaye tey su fekkee yaa kii yi nga bokk baay nga dee jeexal seen diggante jeex na wala moom mu dee seen diggante jeex na say mbokk rek moo lay ñu lay jël lañ la war a defal ñu defal kon ñu xam ne foofu mooy mujj ga fooy mujj ga nag nañ fexe fii rafet balaa ñu dem foofu noonu su fii rafetee rek fu ma mën na rafet waaye fii rafetul balaa ngay changé foog da ngay sant ba set waaye bu fekkee da nga bàyyi ko si tool yi nag ñëw sol passé bi soo moytuwul dina gaaw a kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax kon su ko defee mbokk yi bi ci gën a am solo mooy mbokk diina innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum yàlla subhaanahu wa taala li wax mooy jullit yëpp mbokk lañ kon rek yéene leen seen diggante ay seen mbokk gannaaw bi ñu xamee ne suñu mbokk diine kii mu bàyyi ko Mauritanie kale nga bàyyi ko Guinée kale nga bàyyi ko Mali waaye dafay wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah buy ko wax ngay ko wax kon mbokk ngeen benn góor daan naa dégg muy wax ne ñun ñi nga xam ne léegi ñooy mbokk jullit yi gannaaw mbokk jullit moo ëpp doole mbokk mu mën a doon ñun mbokk jullit yi ñun am nañ problème boo xam ne nañ fexe saafara problème boobu problème bi mooy man kii laa gëm yow kële nga gëm
man bu may julli nii lay jullee kële buy julli na la lay jullee waaye nañ seet ki julliwul kooku moo am problème nañ seet ki nga xamante ne léegi julliwul ñu jéem a saafara kooku ba mu julli waaye yaa ngi julli maa ngi julli booy julli Fatiha laay wax yow bu may julli Fatiha laay wax penku nga jëm penku laa jëm kon su ko defee gannaaw ñun ñu bokki julli lañ foofu waruñu ñoo andil problème ndax doomu aadama mënta ñàkk fu wér ba jàng ma xaama dafa doon jàngal ne soo demee ci dëkk bu mag seeteel kilifa yi nga wéegi si ñoom soo seetee ba amoo benn